publicité carrément âge bi démarré 18 ans mais terewut conscientiser dafay am fii ñaata yoon la fi déglu ma rek ñaata yoon la fi suñu borom tere suñu borom daa tere teg nit ñaa ngi def waaye ku xam bëgg lu baax doo ko def c'est très simple. waaw léegi d'accord man d'accord naa si côté boobu nga wax pousse-moi booy pour ñu dem gérer naar de mais tey ñi gérer naar bi 18 ans lañ am. est-ce que comprendre man tey jii su ma demoon ba taxaw na bu kenn xam nga man ay mbalak sama moo si dugal ay code 10 affaire yooyu noonu. est-ce que comprendre moo tax may mbalak nii di neexal mais tey man su ma demoon ba tey jii nii comme li nga waxee ni nga jobee nii tey nga taxaw wax na non carte baaxul wax ba ñu bëri d'accord si man directeur XBET moo tax na la coach Bakary dama bëgg nga publicité mu XBET. te publicité XBET bi xam nga ni dina la publicité mais dafa la war a wax loo war a wax am na ñoo xam dañ la koy wax am na ñoo xam ne yaay waxal sa bopp mais tey yow boo tàggee XBET munoo communiquer leneen lu dul wax booy. ñu dem est-ce que xam nga ne XBET ak Tap Seen ñoo yem. non Tap Seen pour envoyer xaalis la. déedéet dafal ndànk moo tax man leen kon yéen maanaam xam nga lan li mooy problème bi mooy yéen da ngeen di communiquer sans comprendre yàlla suñu borom da ne bu fekkee ne ci alxuraan la ñuy wax rek alxuraan kese ñu dem 100% envoyer xaalis nit ki jël la am lu mu ci jël sax c'est haram. waaw mais bokkul. c'est la même chose xaaral ma ñëw rek. léegi kon daal yéen daal waaye da ngeen di choisir ma ne la may lay jaay dara ma jëndee ko juróom jaayee ko juróom-benn moo dagan su ma ko jaayee lu romb juróom-benn daganut ci l'islam. mais coach li ngay wax c'est rien à voir yow da nga boole ñaari opposés yu bokkul. parce que tey xaaral ba lamb ji ngay bëri Canada. yow lamb ji ngay bëri Canada dafa am lu may laaj waaw xam naa laay laaj. dafa ndànk daa am lu may laaj xam naa laay laaj. tu m'as posé une question. waaw damay répondre su ma répondre rek bul ma ne ça n'a rien à voir. parce que mais d'accord parce que boo répondre sama perception c'est la même chose. waaw d'accord yow répondre nga. mais man d'accorduma cette question bi nga répondre tamit ñiy suivre 1100 personnes yi lay suivre ñu bëri d'accorduñ si. mais loolu seen problème la. mais tout à l'heure ba ngay wax na booy dañoo war a bàyyi carte XBET. 1100 personnes yi ñëpp d'accord. seen problème la encore du son problème. ah man coach na kon man tu penses quoi xam nga la mooy différence bi. man je parle pas pour que les gens acceptent ce que je suis en train de dire. mais Bakary on parle pour les gens qui nous regardent quand même. non man je parle selon ma perception sama dëgg dama lay wax ne la sama dëgg waxuma pour nit ñi sama dëgg laay waxee sama dëgg mooy man du ma dugal 1 franc ci XBET parce que xam naa ne baaxul. léegi jullit nga ak doo jullit ndax yow ci sa d'origine nag sa fii dañ koo terewut sama yoon nekku ci. xooluma yow sa gëm-gëm waxeewuma ko ci gëm-gëm fi ma ko waxee dafa leer dama ne soo ko dee def. da nga dem ba doo amati nga dem jëli fi jàmbur def wala nga dëpp kees la may wax dafa leer. ma ne leen bu fekkee ne ci côté l'islam ngeen di waxee xarum tabaski mënoo koo amee ci XBET. léegi ndax laajoo ma ndax bu la XBET fayee sa xaalis boobu mën nga ko jëndee xarum tabaski. waa léegi d'accord loolu question bi non xaaral ma ko laaj xaaral ma ñëw dama ne li may wax damaa wax mu leer naññ. dama bëgg mu leer dama ne bi may wax damaa wax mu leer naññ ba wax ne. bu dee ñoom ñu ngi may dégg na leen lépp lu ma jox sama papa ak sama yaay bëgg naa mu leew lu ma jox sama jabar ak sama doom bëgg naa mu leew mais gis nga ay affaire oto ak ay affaire yii nii des fois ma def nii gars yi gënuñu maa bandi xam nga loolu laay wax. maanaam kon boo ñëwaatee di ma poser question dama lay wax ne la lépp loo xam ne nii dama koy jël di fay intérêt wala intérêt di ci dugg ci l'islam c'est haram. waa léegi d'accord man d'accord naa si li nga wax yëpp. parce que xam la moo tax man mani la tey dañuy waxtaan ñii duñu seetaan. parce que man am na ñoo xam ne tey jii man mun naa lire seen commentaire sax par exemple dañuy waxtaan rek waxuma pour yow suma waaye nga xam ne bëgguma suñu dugg si débat boobu dañ génn foofu ñu jàll si leneen garaw. non ma Paul man je parle pas dama la koy waxaat encore. pour nga comprendre je ne parle pas pour les commentaires. waa léegi d'accord man xam nga yow bu la neexee nga ni je parle pas pour les commentaires am nga si benn droit. yow noonu ngay vie mais tey dañuy waxtaan si benn sujet jóge si lamb wax si benn affaire ba dugg si sujet. nga wax. 1100 personnes ñoo nekkoon ci kaw nga ni carte baaxul man la code 10 bi nga ni loolu dafa aram ñëpp dind c'est d'accord ma ne la est-ce que tey yow Bakary bu la XBET woowoon na la nga publicité boo koy publicité sénégalais yi nga koy publicité olof ngay wax di nga wax français les sénégalais ils parlent français parce que Sénégal il se fait coloniser par la France kon tey français ngay wax ak olof léegi yow yaa ngi leen pousse ñu dem géwi kon loolu laa la wax. daaw lu ma lay laaj. moom laa lay waxaat encore. nee naa la képp ku am 18 ans. légal ce choix lay doon li wax kay dafa leer ma Paul est-ce que xam nga XBET nu muy doxee ci dëkk. XBET nu muy doxee ci dëkk. très bien ils ont des parties légales avec le gouvernement. waaw loolu laa la wax loolu tax ma ni la. kon xaaral ma ñëw ma defal ndànk.
su nit gagné 50 millions lañ siy ah dagg dama 20% ñëw loolu la yor. ma bokk xam nga ma expliqué la pour wax la man li may wax dama koo teg fu wér. fu wér laa ko teg li may wax nii dama ne la dañoo am part avec le gouvernement. fonctionnalité boobu noonu ba gouvernement accepté ko ci biir dëkk bi quand il s'agit de Bakary suñ ma waxee xbet man la man du ma ko jouer sama doom du ko jouer déglu ma mais mën nga ko publier. oui j'ai le droit est-ce que du sama droit damay laaj ndax sama droit la wala du sama droit comme yow mi nga xam ne da ngay doon jullit nga ne julli woo wala ki doon jullit na day carte mais am na droit am kenn du ko forcer nga yaakaar ne su ma waxee bu leen jouer gars dañuy xëy bañ a jouer mais non. ñaata man damay non xaaral rek bu mu jaxasoo. l'islam yow lay déglu moi je te laisse. l'islam kañ la l'islam wax loolu ci diine day tey suñu maamaati maam la est-ce que nit ñi continuer wuñ di def li ñuy def nit ñaa ngi continuer di def seen i ñaawteef loo ci man dañ koy mën daal da ngay wax rek man sama perception laa joxe. mais Bakary ban xam la moom ma jaaxal ci communication entre man ak yow. waaw. man fi may dugal ak man fi ma nekk ça fait c'est rien à voir. léegi foo nekk. parce que da nga ma dugal ci côté tap seen dugal ma si Wave dugal ma feneen. parce que ñoom boo envoyé xaalis dañ koy dagg loolu dafa am man. bu ci intérêt duggee rek jeex na. waaw d'accord man jàngu naa tuuti alxuraan mais côté boobu noonu wóoru ma parce que sama yaay su ma koy envoyé xaalis Wave laa koy envoyé wala Orange Money kon xaalis bi ma koy jox dafa aram. intérêt déggoo ma la intérêt bi taux d'intérêt boo ko déggee. taux d'intérêt rek y a un problème déjà. man Bakary man xam nga lan laa d'accordul. waaw mun nga may d'accord. bu xam nga lan laa d'accordul ba Bakary dama laa rus te bëgguma dugg ak yow si yenn sujets yi. billahi non bu dee dañuy waxtaan bu fekkee ne dañuy waxtaan ci xam-xam. bu dee xam-xam la ñuy waxtaan amul rus. maanaam non. waaw si xam-xam la ñuy waxtaan mais man bëgguma la pousser di la poser yenn question xam di dugg foo xam ne xam nga. bëgguma je peux pas te mettre mal à l'aise je peux pas nañ génn foofu. billahi non par respect quoi par respect. mais ma loolu quoi nañ génn foofu. non xaaral rek dafa ndànk jàmbaar. tu parles avec quelqu'un boo xam ne dama lay esprit analytique dama lay expliquer banque bi ñuy tijji compte banque bi ñuy tijji ñun. nga dem tijji sa compte banque. intérêt yi am na nu muy tegoo pourtant c'est haram. mais bari loolu bokkul ak carte ba léegi. encore mës ngaa leb ci banque. non. très bien kon Mapol nee naa la xam nga yow tu parles en tant que toi man je te parle en général laa lay wax. général laa lay wax quoi mais yow da ngay jël wax ji indi ko pour yow je parle pas pour yow man am naa compte banque ni ñëpp. man mi am naa compte bancaire. juste pour te dire que kon fi may waxee yow dama ne la banque taux d'intérêt yi lebal